jaaxal fii ku baax sa day tax léegi nag Baye Ndiaga va nous livrer son spectacle en son et lumière Baye Ndiaga le chouchou de la banlieue c'est parti Baye Ndiaga Nanoy sa ki bir ba may yaay sama xarit ku wax da waxuma damay nekk riba ba nga jàppe ba tey ba bàyyi Pata bu ndaw bàyyi Ndeye Fatou bàyyi Adja Ceka yaay sama xarit sa solo dafay rafet sa tëjee bu dal di neex Baye Ndiaga waxal ey loxo yi ci kaw loxo yi ci kaw loxo yi ma ñëw gën a ngeen nag xamante ne waxuma nag mairie à part xale yi laa bëgg bu laajee ñu simbi bàyyi dañ koy simbi bu laajee ñu tekki cristal yi dañ koy tekki waaye bàyyi am defal mais bàyyi ku la jawal ku la naxal jaw la ne ah loolu war na mën a ne non xam naa loolu. waaw salaamaaleykum waa Pikine maa ngi leen di nuyu di leen gërëm Philippe Fallou dama ko liggéey ba am fi lii waa Pikine dañu ma bëgg safa ma faale ma moo tax li ma am faru ma ko dama ko liggéey ba yegg si fii ba yóbbu ak fii Fallou boo ko ñaaree day koy def bu ñu bëgg sëñ Babacar Si boo tàccoo yàlla nga gisee ko loxo yi Baye Ndiaga ko dama ko jox ba yegg si fii lu ma mel ba yegg si te du dugg lu ma am dafa ruum ko dama ko liggéey ba yegg si fii ba yëpp ak fii ey bu ko jaaree dañ koy def ey lu ma laaj dañ koy def seen jóg yi leen béykat dañ koy def seen jóg yow joxoon ma kii ey joxoon ma kii ey yow defal ma lii ey defal ma lii waaye lu ñu mën di wax danga naan Baye Ndiaga sama xarit la danga yaru loolu dëgg la ak ci démb nag dama ko Abbas di wax yow nag yow sunu mag bi sunu lépp jot amul sax waaye danga bàyyi yitte yëpp teew yàlla sa jàmm yàgg ay yàlla sa jàmm ay bu ko jaaree lañ koy def ay lu mu laaj si lañ koy def ay lii leen béykat lañ koy def yow joxal ma kii ay yow joxal ma kii ay xale bi yow defal ma lii yow defal ma lii chéri bay jax yesina yesina fi awadu ma yemu awu ni ko ala awu
aja Mor Sow tey ñu fekk la sa koñ sa frère sa xarit di def bis bu rëy yi tey lan nga ñu wax. waaw jërëjëf Naar wax nga dëgg de fii laa juddoo fii laa yoroo fii sama koñ la ñu koy wax pour Naar waa ne kii dëgg di xew la tey ji Baye Ndiaga da di kenn ci ñun li tax ñu xam ko nag mooy Pagaye Mbaye mi jërëjërë bu baax mi tubarkalla jarbaatu Bakane Seck bi jarbaatu tubarkalla Baye Vieux tubarkalla mbokkum ndey sama xaritu bopp Abou Sala ndeysaan mu nekk ku baax yor ay baajoon yu baax tubarkalla nekk nit bu am jom am fula ak fayda loolu daal laa xam ni Baye Ndiaga mi topp na ci ginnaaw magam mi Pagaye Mbaye. lan nga ma wax ci ki ma bëgg a jëm muy Pagaye Mbaye. Pagaye Mbaye dama ko naan yëngu góor rek ay sa maam waane ajot jumo jabaay rek dañuy jooy ko nëbbeegunu waane yaayam jërë dafa muñ kër Baye Paate muy nekk nit ku baax nit ku am jom ku am fula ak fayda ku fonk Baye Ndiaga mi ñu bokk ndey bokk baay tubarkalla kon lii njabootu yëngu góor bee fi nekk njabootu tubarkalla maam jumo jabaay ñoo fi nekk ndeysaan ñuy xale yu baax am yar am teggin surtout nag karaame nga xam ne ndeysaan dañuy tëgg tubarkalla ak ñoom Fallou mais Baye Ndiaga daal yàlla ko yàlla doon suturation nit ku baax la ndeysaan. jërëjëf mag bu ñu lay ziar. maa ngi delloo ziar bu wér. bisu Baye Ndiaga le 25 décembre kenn du ko fàtte ci Pikine ngay frère am di léppam jàngal ko lépp lan. waaw mbégte la tey le 25 décembre bu ñëwee sunu xel day dem ci Baye Ndiaga muy suma rak di xale bu am yar sunu borom boole ñu mu yàgg lool nag du tey booba tey dara ñaawul bu organiser lu toll nii chaque année mu koy def Pikine gépp di ñëw di ci jàpp du ma def lu dul sant yàlla rek ndax yàlla dogal na ne ñoom ci man lañu jaar nekk ak man fii Pikine te dara ñaawul kon tey waa Pikine bu ñu defee lii waa Kaolack ñëw tey ñëpp ñëw loolu contentement bu mag lañ ci am donc daal ñu ngi koy ñaanal lii muy def nii yàlla na ci sunu borom teg loxo fi mu ko bëgg a yóbbu mu yóbbu ko fa. bis dootul rëy ci Pagaye Mbaye waaye ba nga ñëwee gis bis bi tey mel na ni sa frère mu ngi ci yoon. dëgg la lu leer nga wax bis bi du bis bu ndaw ku xool lii rek xam ne liggéey rek moo wóor donc nag mooy li ma wax rek affaire bi yaatu na nañu doxal rek ku ci ne mën ngaa jël sa wàll ci yëf yi. mais fin d'année la ñu nekk ban message ngay jox sa rakk yi. waaw li ma ciy wax rek mooy di ñaan yàlla buñ ko wutee déwén yàlla nañ ko fekke waat ay at yu bare bari di ñaan yàlla sunu borom def jàmm ci àdduna bépp donc nag li nga xam ne moom laay wax ci suma rakk yi rawatina ñu ma bokk ak aar bi may def mooy ñu bokk ndey bokk baay liggéey rek mooy fay leneen li ci des yëpp ay détails la pour man donc nañ bokk ndey bokk baay jéem a jël affaire bi yóbbu ko feneen loolu rek laa leen di wax. le 25 décembre 31 décembre Pagaye Mbaye fu mu jëm. waaw man nag ku nekk xam na ne bu ñu xasee ba dugg décembre damay biisi heure bii démb ñu ngi woon gaynde donc tey événement wu Baye Ndiaga bi moo tax lu ñu nit mënoon a fay tamit baax na ndax boo amee sa raq mu lay taxaw boo amee bis danga koy taxaw donc buñ jugee ci lii am na ay playback yu ñu war a def ci biir semaine bi waaye le 31 décembre bu ko xam-xam ne Pikine dafa am ay concert yu mag yi fi am ma war cee jouer ñaari concert yoo xam ne live la benn bi maa ngi koy defee fi nga xam ne mooy ci stade Alassane Djigo beneen bi mi ngi amee buntu mairie Issakha Diop donc bii Timbo moo koy def bii Issakha Diop Jara tamit day def mais buñ fa demee dañuy def playback rek après daal di romb mi ngi noonu daal ñi ñuy xaar ci 31 bi nañ ñu xaar ci ñaari concert yoo xam ne en live lay doon ak groupe bi jaajëf. xale yi ku leen gis ak seen yaa jaay ci bisu Baye ki bi tubaarkàlla xam ni ñëw cofuñu bis bi tubaarkàlla soxna si ni lay nuyu maa ngi leen di fay. mais lii nga def doy na war a dekkal cosaan rek. lu ko waral Baye Ndiaga. waaw nekk sama góor bu baax. laay mu jël bés bi tuddee ma ko ci marraine yi laa bokk. mu
kontaan naa trop kontaan naa bu baax samay rakk lañu waaw ma ne ko Baye Ndiaga daal lu ko waaye defalul rek ci bësam bi da koo amul. Bas ñëw na sama xarit. laax ñoo bokkoon dëkk. yàlla def nag mu tuxu. boobu ba léegi mu ngi jàpp ànd bi. ñaan bësam bi yàlla doon bësam glace moom. yàlla ci yàlla def jàmm ju bëree bëri. barke sëñ Babacar. kon daal 25 décembre bu ñëwee kan lañ ko tuddee woon mu ne Awa Ba yaayu sëñ Babacar ak ma Abdou ak Seydina Mouhamad. lan ngay conseillé Baye Ndiaga ci bis bi nga xamante ni. rek mu gën a góorgóorlu rek mu xam ne Pikine bëgg nañ ko trop macha allah kontaan naa trop. 25 décembre bu defee nii 31 décembre lu mu def ma ne 25 décembre boo defee nii 31 décembre nooy def. waaw damay dàppaliwaat rek waaw ñii samay rakk lañu yal na yàlla kontaan. mais mun naa si def mais li jàmm li mbaa jàmm la li. jàmm ju bari. lii ku nga sa sœur rek jar na li. ah macha allah. mais yaa ngi door nit ñi. déggal loolu. dafa décollé. daa décollé. nooy wax si awa mi ngi awa de sama mag ju baax la yàlla boole kaag Baye Ndiaga Baye Ndiaga nekk nit bu baax di ko ñàkk ci ñaan di ñaan bés bi moo xam lu mu bëgg yàlla ko yàlla defal ci barke bi incha allah. conseil Baye Ndiaga ci bidam bi de. damaa bëgg mu jàpp rek bañ a bàyyi ci barke Muhammad incha allah. waa kay. loo wax ci awa mi nga ànd. kontaan nañ trop moom. loolu soo ko waaw sant yàlla. la nga seet yow. waaw gis nga ko rek jàppale suñu jàmm it rek. ko si awa. jàppale suñu jàmm it. mais lii baaxee boobu. ah. baaxee boo dëgg rek. waaw gis nga ko de simple rek. waaw. waaw kontaan suñu jàmm it la ñu nekk doomu Pikine vraiment mu woote kon ñu koy ñëw waaw. ñu koy def ñu koy. Moi je ne parle pas wolof. Comment tu vas? Ça va, c'est très bien, c'est trop nice, moi j'adore. Le 25 décembre, c'est très bon. Le 25 décembre, Oui, c'est très bon. c'est très très bon. Et joyeux Noël à tout le monde. Xeeboo la nga def. non non xeeb ma ko. moo bu sew nga def de. waaw merci. di yaayu Bégaay di yaayu sawaay loo wax ci bis. waaw Pagaye yaayam laa bàjjanam laa ndax papa moo ñu yar si koñ bi waaw Baye Ndiaga ñëw fekk si ko tamit yaru ba bëgg a topp ci ginnaawam vraiment xale yu baax lañ xale yu yaru lañ amuñu benn problème vraiment waaw waaw. Pagaye. loo koy conseillé tey lan nga koy wax. laaw la cet ci kanam nañ góorgóorlu fi ñu teg seen tànk buñ ko dindi rek fi ñu teg seen tànk buñ ko dindi. yëkkati mag yi nag yombul. yëkkati mag ñi yombul. waaw yombul vraiment yombul yow man damaa war a liggéey léegi sa maa ngi nii toog di seetaan te damay xëy suba liggéey ñoom ñoo ma ko jaral waaw vraiment ñoom ñoo ma ko jaral samay doom nañ samay xarit lañ waaw. looy conseillé doom yi mel ni ñoom Baye Ndiaga ak ñoom Bégaay ci fin de rek. neex rek neex na vraiment di leen joyeux anniversaire rek waaw bon naa ne rek waaw loolu rek laa leen choisir waaw xale yu baax lañu merci merci waaw. waaw may sant yàlla di gërëm sama jëkkër ndax lii lépp moom la macha allah sama jëkkër dama koy ñaanal fekk Birama Mbaye may saar ma jigéen mu ko mu man ren yàlla ko man déwén soo ko xoolee si kaw ba suuf xam nga lépp moom la macha allah man kay ñaanal ba sa bii yaa nekk na ba fay def grand théâtre di barke Seydina Mohamed bëgg na ma suturaal na ma xam na may kan sagal na ma teral na ma
démb doo gor mu jël Pagaye Mbaye ak ki nga xamante ni mooy Géol VIP tourné li nga xamante ni mooy bis bu loolu. waaw loolu mën naa ne ndax Pagaye moom Baye Ndiaga démb la tey soog a ñëw Pagaye dafa bëgg sama jëkkër ba mu jee ñoo àndandoo ñoo defandoo lépp mu bëgg sama jëkkër sama doom bu góor papaam lañ ko tuddee kon Pagaye doon bu baax macha allah dafa delloo fu sa boy boy ba Alassane Mbaye mën naa ne ndax moom defal na sama borom kër mu ne macha allah kon boo may ñaan yaa nekk dund ba lii ñu koy def grand théâtre barke Seydina Mohamed. waaw waaw gën si ñun macha allah daal bis bi ala daw mi na. mais Baye Ndiaga daa mel daa jëlee grand théâtre indi ko. maa la ko wax tey fii du yomb. mais rouge du war a choix rouge bi. du war a ah lépp si programme bi rek. góor ñi dañu ko ragal. waaw moo tax ñu def ko si programme bi ngir sagal suñu tante ji. ndax amuñu lu dul moom wax dëgg fa yàlla. bis bi moom macha allah. bu ma demee ci décembre nga def nii 31 nan ngay def. ah 31 ñu defaat na woon fa woon rek. waaw. non non. ñu ngi fi. mais li ma wax léegi li ngeen def baax waaw déedéet xeexee bu ñu ko wax dëgg yàlla waaw no Baye Ndiaga rek kontaan ci suñu chéri lool bëgg sama mag ji te yàlla rek tax tee ko barke yonent bi namul dara ndax moom lu mu bëgg rek mu nekk ci barke yonent bi ñu leen ñaanal seen njaboot gi yàlla na barkeel rek ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ko waaw tey grand théâtre bi waaw leer na grand théâtre bu leer la Baye Ndiaga indi fii barke yonent bi waaw loolu am na kuy waa yaa sa dëkk tëggul waaw waaw kontaan nañu ñëpp macha allah yàlla na koy def ay at yu bare ñëpp fekkee ci barke Seydina Muhammad waaw Sorano lañ jëm maa wax loolu ok merci waaye gis nga jàppale sama càmmeel la Baye Ndiaga moom borom baax la te dafa bëgg nit yëg nit tey boo gisee ngi def déplacement ñëw moom moo ko waral bu woon moom du ñu jóg bilaay mel na dama jëlee grand théâtre indi ko Pikine dafa mel dama jëlee grand théâtre indi ko Pikine ah waaw Pikine lu la mën na fay am ndax ay ndaanaan rek ñoo fi dëkk tamit Baye Ndiaga li si kanam rawul bët nan xam suñu bët ñu xool féete woon incha allah lépp dina leer maa dox loolu. ñu ñëw fekk fi Pagaye Mbaye mi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo àndandoo defandoo lépp. waaw Pagaye moom bu ñuy wax si moom duñ fi jógee ndaxte bu ñu waxee Baye Ndiaga Pagaye moo tax ndax ku la dalal ku nekk rek ñu naan ku la dalal ku la jàngal dalal baax xam nga koy waxee noonu lépp Pagaye la waaw Pagaye da nga koy sant di ko gërëm rek xam ne li Baye Ndiaga def ci moom lañ ko gisee lépp lu muy def rek nit ñi di si kontaan di si bëgg Pagaye moo tax waaw sa kaw sa kanam rek ñoom ñaar ñëpp la ñuy ñaanal sa kaw sa kanam rek. ñu ngi ci 25 décembre 31 décembre la mu ñëw di fin d'année lan ngay ban message nga jox ñi nga xamante ne ñoo artiste ñi nga xam ni. ban message nga leen di jox. ah xanaa di leen ñaanal rek lépp lu nekk seen kanam damay lu baax si ñoom yal na leen si yàlla jotale si 2024 bi ñu jëm tamit seen muur seen wërsëg liñ jàpp ni buñ ko bàyyiwul ma wax dëgg yàlla sa kaw sa kanam rek maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla may leen gudd fan ak wér waaw nit ki moom bu amee jom xam fu muy teg tànkam rek lu la jomm ko lu nekk jomm ko waaw maa ngi leen di ñaanal rek. 31 fan la 31 fan la. ah sa kaw sa kanam man sa kaw sa kanam rek. ndax nag défilé bi bépp téer bu nekk Pikine dem naa ci yow waxtaan ceeg yow waaye moom bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul bi ma demee place am dafa boole nit mu teral ma may ma xaaj bu bari Bibi borom Casamance Bibi gi nii ak a bari jëm te na boo liggéey xoolal Bibi la mu ñëwal xale yi ñëw na ca Fatia ñëw ca Moussa Biir ñëw ci dal rafet na ñëw bi moom solo
Allo. jërëjëf Saloum. waa Baye. damaa bëgg ñëpp toog may ma. waaye Pagaye Mbaye Dogo jërëjëf. ndax Baye Ndiaga mii su wootee fii mu mel nii faxataloo ko. genn golo guddi na waaye noo ko jàppee rek wala noo ko joxee rek. Alsaan mu bay Njugu Mbay Siis. Alsaan mu bay Siis. Baay ma ñëw. Nga jàpp ko kër Samba Coro Fall Samba Jay la ñas. Alsaan kenn. Alsaan Mbay Siis. Alsaan bay Njugu Mbay Siis. Jël yaay kii. Moo ko sa photo ke. Moo awa anaga. di Alaaji Alsaan Mbay Séri Maane Mbay ma ñëw dem fa ndax nag bis bi boo ko defee defaat ko yàlla ak jëmm a tax dëgg la muy jëmm ji toog bëgg ma nag ba nëbbu
nooy rek li may wax nii daf ma ñor ndax nag tey bisu wax la du sama jabar tàmmee dama ko woo téléphone da ko Alsaan soxna si kat da doon sangu daanu tànk bi damm daka de bi mu damee seen waa kër yóbbu nañ ko ba tabax ko mu ne ma fuñ ko tabaxee ma ne ko jam ñaajo mu ne ma déedéet indil ma ko ma indil ko 7 heures du matin mu yëkkati xaalis bu bari jox ma dama 7 heures na la fekk CTO 7 heures boobu noonu Alsaan moomu njëkk CTO ànd ak daam bi mu ñëwee xaalis bi ma joxoon dana ma anamu ma ne ko mu ngi sama poos mu ne ma téel dugg ci biir faj ko tombé boobu mu ngi nekk en état mu ne ma fii lay continuer bi fi defee visite ñëw fay lépp ma ne ko ma ñëw te de gàtte sama mag ji yàlla laa lay baaleel li ma defal sedd na sama xol rusloo woo ma ci samay famille rusloo woo ma ci samay borom sama ànd ak yow dégg naa ci lu ne ak ma man te bari fulla foo ma sa yóbbu boola ma ngeen ko teral ma bi may boo rek baram fay premier dam bu may teral daf maa woo may nelaw nga dama looy nelaw ba heure bi xanaa na nga xam dépense boole naa la premier dam dina la woo dama lu may wax lu dana am seede biñ ma wooyee ba envoyé ma xaalis bi dama ne kii dafa juum yàlla sa jàmm yàgg te du man kese nga ko defal Alsaan Mbay yaa rafet jikko Cheikh Mbay yaa rafet jikko Alsaan Mbay yaa rafet jikko surprise bi ma defal dafa rëy ci man musuma ko yaakaar ne maa ne dina ñëw nga am xel bu rafet indil ma maa ne Mbay fi nga toll ci néew bi ma woo la nga ñëw wax leen ko Alsaan Mbay yaa man say nit Alsaan Caaki doomu géwél ngeen da ngeen naan Alsaan Caaki Alsaan Mbay yaa man say nit Wurata Caaki terawat Alsaan yaa man say nit lu boo koy woy nag bëgg xol bi set foofu rek yaa man sa nit Alsaan yaa joojo rek nga bëgg ak bëgg yaayam mag moo ma yem yaa bëgg yaa joojo Alsaan Alsaan yaa man sa nit Cheikh Fall Alsaan na ngi nii wax leen ko ñoo mën nii tam kon ñu dem waxal maa ne baay yow maa li ma sol Alaaji Alsaan Mbay moo ma ko jox te des na bi nag gara bugu waxal ma damay di noy ma ñëw
Baay ñëw na nit ku baax ñëw na